yow xaritoo sama bul di déglu waxi mbedd mi ñu go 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 sama bul déglu waxi mbedd mi soo bëggee sunu ànd wey di wey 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 di wey melal ni dang seedey bul nangu ku la perseey ànd sax di fusé mu dem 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 nekal ma xool sa mer ndax ma xam fu ma ni jaar ba nga bàyyi nekal ma xool sa mer ndax ma xam yow fu ma ni jaar ba nga bàyyi bu ko Sénégal bokkee nag ñu tànn ci koo xam ne moom la ñu def ambassadeur bu département bi muy doon dëkk fii wala dafay wax ne ku wàlliwaat na nga làngul ndax nit ku ne nag fa nga juddoo moo la sax te fii mu toog tey ñii fi toog ku ci nekk mën nga wax ci moom ndax ñii gannaaw yàlla ak yonent bi ñoo def ci moom li ñu def ci moom ba tey ji yàlla dogal lii ci moom ñu koy ñaanal yàlla ñi ko seq dana ko waxtaane di leen wax ne moom moo tey dafa ñëw defat yéen visite li nga xamante ne ni moom la réew mépp di jooytu mooy fexe ba xale yi nga xamante ne nii ñu ngi ci wàllu école yi di jàng rawatina élèves yi nga xam ne ku ne xam na ne nit dundam wér ak tawat ci la bokk ñu fexee nag garanti loolu yàlla dogal na ñu teg ko ci loxoom kon loolu fierté Bargny la département bi lépp gi ñëpp ku ci nekk ku yëg loolu ak sa xol fett na ndax xale bi ko dénk jar naa dénk ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla jàppale ci barke yonent bi. salaamaaleykum. waaw maa ngi nuyu ñëpp maa ngi nuyu ñu ko ñëpp di ko tàmbalee sama kilifa yi nga xamante ne ñoom laa àndal ak ñi ma fekk ko principal man lay nuyu bu baax a baax a baax di nuyu monsieur Diop waaye nag di gërëm ñi nga xamante ne lépp ñoom la ndax nag mën naa ne département de Rufisque bokk naa ci artistes yi nga xamante ne ñoo fi mujjee jóg ba loolu nag réseau def na seen ambassadeur te ku ne xam ne CMA ma muy représenté ci Sénégal ak àdduna dana ndaw lu rëy a rëy la ngeen ne ma mënoo yow la ñu wóolu ñu seet si ma def na ambassadeur kon loolu def ma lu dul am mbégte mu rëy di ko bokk ak sama famille waaye di ko bokk ak Bargny gi nga xamante ni moom kese laa am waaw maa ngi xeex bu baax a baax a baax a baax te xam naa ne incha allah sama mbébét mooy sama rakk yi nga xamante ne ñu ngi ci école yi di jàng te jàng dafa ànd ak wér gu yaram ndax nag doo tawatee doo jàngi te doo tawatee doo sax xalaat donc li ma andi tiis ma loolu mu yàgg nekk nag sama mbébét ndax ku ma xam ne Momo Dieng dafa yàgg bëgg xale yi waaw ba mu fekkee sama kër xale yi mën nañ ma tardel te
tey nag ma ñëw fii indil leen nag cadeau xeeb ko lool parce que aussi lépp loo gis dañ naan feccum leer bu neexee ndey jaay jàpp ca wagg yi waaye nag bari ñi yéen yéen a ma dooleel yéen a tax tey jii ñu fal ma ambassadeur bari ñi Tëngéej département de Rufisque yëpp yéen nga mérite bi yëpp yéen la kon nag lépp lu ma am xam nañ ne yéen laa koy delloo mu bari mu néew ma ne nag tey nag damay ñëw fi président ànd ak sama président ànd ak sa service régional ànd ak Mama Kounda Dona Bey Darña Géej ak monsieur Mbengue waaye nag madame Diop du ma ko fàtte madame Diop vraiment ak ñoom Léontine ñoom ñooñu ñëpp xam nga ñu nekk sumay sœur vraiment jàppale ma bu baax ma ne tey jii dama ñëwoon voilà ñëw rek enrôlé sama rakk yi nga xamante ne ñoo nekk ci école ku ci mel ni école mixte CM de Bargny ak école TFI ñoom laa gën a dem sama yéene nag muy Bargny gépp bokk ci couverture maladie universelle Bargny yëpp te incha allah yéen yéen a ma wóolu def ma seen ambassadeur bu soobee yàlla waxuma Bargny waaye àdduna yëpp ak Sénégal yi yëpp dinaa def sama kéem kattan ba message bi incha allahu rabbi fépp fu ma toog ndax yàlla may nañu kat ñetti micro te am nañ benn audience bi alhamdulilah fépp fu ñu dem lu mu xat-xat lu mu néew message bi dina jàll ndax nag comité dafa soor yow laa wóolu dafa soor ma kontaan ci bu baax a baax di leen gërëm ma di leen sant bu baax boo nag temps bi daf ma xaw a xot tuuti Fatou Kiné Diouf ana Fatou Kiné carte feeñu incha allah dootoo am benn jafe-jafe ndax dama bëgg ngay jàng bu baax am wér gu yaram yal na yàlla bokk nga bokk Mariam Silla Mariam sama mama dan mo ñëwoon ni andal la sa carte feeñu ndax nag dama fa ñaan wér gu yaram nga yam yàlla may la ko defal ak wér gu yaram ak wér li yàlla masale lépp voilà wax ko sa xarit macha allah yàgg Sarr Faye sa frère mu madal ñu dawal ne andal la carte feeñu waaw mu ñëwaat andil la ko wax ma nañ ko defee ni dañ ci ñu noonu carte baa ngi noonu yàlla motal ñu ko def yàlla defal la wér defal ñu ko ñaan ñëpp waaye nag